الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي نوغي سانت يالا سونو بروم تبارك وتعالى دي جولي تي يونتام صلى الله عليه وسلم دي لن نوي تي الاسلام مي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي الحمد لله نو فاسينا ديلو سيوات تي سونو فاتالي بس بي fàttalik tay gi mooy doon zikkar gi mujj ci azkaaru sabaaxi wal masaa insha allah zikkar gu mujj gi nag julli ci yonent bi la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam julli gi mooy allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin ma bamtuwaat ko اللهم صل وسلم على نبينا محمد لولو فكي يون nga koy wax suba ak ngon fukki yoon suba gu jot ak ngon gu jot اللهم صل وسلم على نبينا محمد fukk suba fukk ngon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nak neena képp koo xam ni julli na ci moom saa bu xëyee fukki yoon mu julliwaat ci moom bu ngoonee fukki yoon neena kooku day dana am samak rammu ëllëg yowmal qiyaam maanaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam neena képp koo xam ni julli na ci moom fukki yoon suba mu julliwaat ci moom fukki yoon ngoon neena kooku day dana am ak rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dañ ko xamee noonu bokki julliti mooy sunu fàttalik tey léegi nag bokki julliti julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay mbir yu bare yu ci nekk yoo xam ni mat naa bàyyi xel su ko defee nit ki di faral di bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yooyu ma lay wax bi ci njëkk yow miy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne yaa ngi jëfe ndigalu borom bi tabaraka wa taala ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran ni inna allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يالا موني نغن خمني يالا سين بروم اك ملائكام يي داني جولي ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moko wax dañuy julli ci yonent bi yàlla ak malaakaam yi bi yàlla waxee loolu mu teg ca mu ni yéen ñi nga xam ne nag gëm ngeen yàlla yéen mu'minuuna yi yéen ñi gëm yàlla dee leen julli ci moom tey sëlmal ci moom ak sëlmal kon yow miy julli ci yonent bi di ko baril yaa ngi jëfee sa ndigalu borom tabaraka wa taala tayit yaa ngi roy malaaka yi ci julli gi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jëfe gi ngay jëfee ndigalu sa borom ci ngay amee mbëggeeluk yàlla ci ngay amee ay tuyaaba yu bari ci ngay amee ak njëggaluk bàkkaar mooy bi ci jëkk ñaareel ba mbokkum jullit ci ki nga xam ne mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waa ji nga xam ne day julli ci yonent bi day loolu màndarga la guy wane ne yow mi kat ku gëm yàlla nga lu tax benn xadisa ngoog boo xam ni Buxaari yu ak Muslim ñoo ko soloo ñu jëlee ko ci Anas ibnu Malik yal na ko yàlla gërëm Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain yonent bi moo ne yéen day kenn ci yéen du gëm yàlla lu dul ni man mii yonent bi man mii Muhammad dama ko gënal boppam gënal ko ay waajuram gënal ko ay doomam gënal ko nit ñi ñépp li fekk amut rek sa gëm yàlla amagul
kon nag yow mi fi bàyyi mboolem nit ñi ñëpp julliwoo ci kenn waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yow ci sa bopp sax julliwoo ci sa bopp day wane ni yow mi kat yonent bi la gënal sa bopp gënal la nit ñi ñëpp gënal la sa ay wayjur ba ca topp ñetteel ba loolu mandarga la it yow mi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandarga la guy wane ni yow mi kat ku jox ci rasulullahi nga ku ko wormaal nga ku ko màggal nga yàlla subhanahu wa taala nee na li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila nee na la ngeen gëm yàlla gëm yonentam bi te di ko màggal di ko jox cër di ko respecté te di sabbal seen borom suba ak ngoon kon nag yow mi toog ci béréb jàpp ba sell toog ci béréb bu sell janoog sa borom di ko ñaan mu julli ci yonent bi loolu màggal yonent bi la alayhi salaatu wassalaam waaye wekk yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon na mandarga la guy wane ne yow mi wekk nga rasulullah te wekk yonent bi ak màggal ko ak dimbali ko dafa bokk ci texe ëllëg liy texeel nit ki ëllëg yawmal qiyaam yàlla nee na فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون nee na ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla ak yonentam bii di Muhammad ba noppi di ko màggal di ko dimbale di ko roy topp yonent bi ba noppi topp alquran ji nu wàcce ànd ak rasulullah yàlla mu ne ñooñu day mooy ñi taxe ëllëg yawmal qiyaamati ba ca desit mbokkum jullit ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ca yow mi julli ci moom wala bokk yow mi li ngay gën a bari julli ci moom day tax nga gën a jege rasulullahi ëllëg yawmal qiyaam kon yawmal qiyaam ñi gën a jege rasulullah mooy ñi gënoon a bari li ñu julli ci moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax ci xadis boo xam ne Tirmisi moo ko solo nu jëlee ko ci Abdullahi ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm Abdullah ibn Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne awla nnaasi bi yawma alqiyaamati aktharuhum alayya salaatan nee na yawma alqiyaam ki may gën a jege ki gën a ànd ak man mooy ki ëppoon lu mu doon julli ci man fii ci adduna kon loolu nu bàyyi ko xel ba ca toppit mbokkum jullit yow miy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di nga am tedd nga honneuru yàlla julli ci yow di nga am tedd nga yàlla julli ci yow da nga am tedd nga yàlla yëkkati say daraja am tedd nga yàlla jéggal la say bàkkaar lu tax ma wax ko benn xadis a ngoog boo xam ne Nisaa'i moo ko solo nu jëlee ko ci Anas ibnu Malik ba tey yàlla na ko yàlla gërëm Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man salla alayya salatan waxidatan sallallahu alayhi 10 salawat wa xuttat anhu 10 xati'at wa rufi'at lahu 10 darajat nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp koo xam ne julli na ci man Muhammad benn yoon ku julli ci Muhammad benn yoon yàlla julli ci moom fukk allahu akbar kon yow mi julli ci yonent bi jàppal ne yàlla sa borom mi ngi julli sax ci yow kooku tedd nga gën a koo rëy ba noppi yonent bi ni teyit yàlla dana ko fompal dana ko sippil fukki ñaawteef yu mu defoon dana ko baal ba noppi yëkkatil ko fukki daraja mu yokk ci ay darajaam moom mii di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te benn yoon dong la ko def lu mu gën a bari rek suñu borom di gën a yokk lu mu gën a bari suñu borom di gën a yokk lu mu gën a bari suñu borom di gën a yokk ba tey yow mii di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sabab la ci yàlla gaaw a nangu sak ñaan sabab la ngir yàlla gaaw a nangu sak ñaan lu tax ma wax ko bokki julliti benn xadis ngoog boo xam ne Tirmisi moo ko solo ñu jëlee ko ci Fadala yàlla na ko yàlla gërëm daf ni dafa digg yonent bi sallallahu alayhi maanaam yonent bi ci boppam Fadala booy nettali nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo dégg benn waay buy ñaan bi waa ji di ñaan nag xam naa dafa yëkkate loxoom rek wala sax ci biir julli la bi muy ñaan rek dafa tëb rek ni yàlla maa ngi lay ñaan nangam sangam yàlla maa ngi lay ñaan
te bi muy wax loolu julleegul ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bi ko yonent bi déggee rek yonent bi mu ni ajila hada kii day gaawantu na maanaam gaawantu na ci ak ñaan gi dafa gaaw bi mu noppee nag yonent bi dajale saxaaba yi ni leen képp koo xam ne mu ngi ñaanate ci yéen mu ngi tàllalate loxoom yàlla di ko ñaan na tàmbalee sant yàlla seen borom na ko sant tagg yàlla bu noppee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi su ko defee mu door a tàmbali ak ñaanam lu ko neex kon yow mii di julli ci di ñaan bokk na ci lay tax suñu borom nangu sak ñaan mooy julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo noppi julli waat ci moom de ba tey bokk na ci kii julli ci yonent bi li mu am dana tax suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram ba noppi tàggale kook ay yitteem adduna ak alaxira nag lu tax xadisa ngoog boo xam ne Tirmisi moo ko solo nu jëlee ko ci Ubay ibnu Kaab yàlla na ko yàlla gërëm Ubay ibnu Kaab nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama benn waay moo ko waxoon ni ko yow yonentab yàlla bi man dey li may ñaan bari na lool léegi nag ci sama ñaan googu ñaata yoon laa war a julli ci yow yonent bi ni ko lu la neex jullil ci man lu la neex waa ji ni ko kon de sama ñaan gi dama koy xaaj ñeenti xaaj bu njëkk bi yépp ci yow laa koy julli yonent bi ni ko loolu day baax na waaye soo dollee mu gën ci yow de mu ne ko kon de dinaa ko xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi yépp ci yow laa koy julli yonent bi ne ko baax na de waaye nag boo dollee mu gën a baax ci yow waa ji ne ko kon ma xaaj ko lu mat ñetti xaaj wala bokk ma xaaj ko ñeenti xaaj yépp ma julli ko ci yow yonent bi ne ko loolu de baax na waaye boo dollee nag mu gën ci yow allahu akbar waa ji ne ko kon léegi sax kon samak ñaan yépp dama koy julli ci yonent bi su ma toogee war a ñaan daal damay julli ci yow rek du julli ci yow ba doyal daal di jóg yonent bi ne ko kon dey tukfa hammuka wa yughfar laka dambuk kon de su boobaa yàlla dana la taxawu ci say yittey àdduna ak alaxira ba noppi dana la jéggal say bàkkaar gis nga ko bokkum jullit lii lépp lan la ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nu koy sàgganee ci tëggin goo ko tëggee rek baax na nag ci xeetu julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na bi ma wax bi may tàmbali bu la neex it mën ngaa wax allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid julli ci yonent bi bari nay tëggin bu la neexee sax mën nga ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bu la neexee sax nga wax loolu waaye daal julli goo ko mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam jógee woon ci moom muhammad su boobaa da nga am lii ñu wax ni yépp kon mbokk yi loolu mooy sunu fàttalik tey noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal nu jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh